sama takko ya def ni sama xorse dina ni mo bax ay nit buru dekké dañi jappalanté yow ko fi ngay tok sama xorse dina guy waw len kuma way ni mo bax barkala wax nit ngay jëw ri da nga dem bar jam ñew nga ni mo bax xamon na ko de barkala barkala togel ni barkala وزيان وزيان ليلة ليلة البرا وهي له نباه awa ba sal ayew ngal kuat ñu non la ñepp téwal nañ wallahi ñepp téwal ñepp téwal nañ li nak moy aduna ah waaw waaw gis nga dekkando dang koy sam te kat yalla suñu borom de ko neena waaw kuy sam dekkando da koy sam di ba ci bir pax wallahi ba ci aljana ba ci aljana motax nit ñi bu ñu nekké fi ci aduna da no war di demalante ak dikkel laylatil